salaam alaykum mbokk yi àndal seen chaîne YouTube Daari Alxuraan, ñu leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci vidéo yi ñu baax def chaîne di la ko di abonné ko nga abonné chaîne YouTube Daari Alxuraan. Da ngay dem YouTube nga bind Daari Alxuraan, bu ko defee chaîne dana génn si kaw, bu ko defee nga bouton s'abonné bi teg ci bouton j'aime bi teg si bouton notification bi, mooy tax bépp vidéo boo xamante ni dugal nañ ko nga mën si jot. Mbokk yi comme ni ko baaxo def ci chaîne bi leçon yi toujours ci ijji bi nga xam ne bi suñu ñuyu leçon bi jàll ñu ngi jàngoon masque yëpp boo xam ci kaw la nekk ñu teg lekk nekk ñaari masque ñu ko doon jàngee an bii nag mu nekk in si suuf lañ koy masque moom. Bu ko defee bii nag fi la ñuy yem si ngeen sukkandiku mën a jàng un bun tun sun, kon ñëpp nañuy jàpp commencé un bun tun sun in bin tin sin an ban tan san ñett yooyu ñoo am. Léegi an mooy biñ jàng démb, bii mooy in nag moom la ñuy jàng tey. Bu ko defee un bi nag moom boobu yéen a koy maitriser seen bopp. Bu ko defee in bi ni muy demee muy un bi ni muy demee muy comme ni doon jàngee an ban tan san boobu un bun tun sun la ñuy wax ñu commencé masque nuuku. Kon ñu ñëw ci bii tey leer nag bu ko defee boo liggéey jàll ci yeneen phase pour mu gën a bar. Kon nañu gis tablé ba ñu gis muy lan in, ndax tax mu nekk in ñaari masque yi tegloo nekk ci suuf, ñaari masque yoo xam ne dañoo tegloo nekk ci suuf. Kon lañ koy wax in, bu nekkoon ci kaw an lañ doon wax, bu nekkee masque nuuku un, mais bi ñaari masque yoo xam dafa tegloo ba pare nekk ci suuf. Kon lañ koy wax boobu mooy in, gis nga in bi stop di bin, gis nga commencé masque boo xam ne si kaw la ñaari masque ban mais ci suuf bin. Bi stop di tin, gis nga tin. Bi stop di sin, sin. Bi stop di jin, jin. Bi stop di xin, xin. Bi stop di qin, qin. Bi stop di din, gis nga din. Bi stop di zin, gis nga zin. Bi stop di rin, rin. Bi stop di zin, zin. Bi stop di sin, sin. Bi stop di shin, shin. Bi stop di sin, sin. Bi stop di din, din. Bi stop di tin, tin. Bi stop di zin, zin. Bi stop di ain, ain. Bi stop di rin, rin. Bi stop di fin, fin. Bi stop di qin, qin. Bi stop di kin, kin. Bi stop di lin, lin. Bi stop di min, min. Bi stop di nin, nin. Bi stop di hin, hin. Bi stop di win, win. Bi stop di yin, yin. Kon loolu la bu ko defee ñu bàyyi sax ñaari masque fu mu tegloo rek dañ koy boole wax na muy comme in an un yëpp ñaari masque bu ñu tegloo dañ koy boole wax. Kon leçon bi tey loolu la leeral rek xam naa ni lii du ñàkk di leen ñaar si benn leçon tàkki gën a leeral di leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi di wax bu dee abonné ko nag abonné seen YouTube Daari Alxuraan bi leen vidéo yi gis ngeen ni am na solo mën nga partagé ak ñeneen nga partagé ak ñeneen pour liggéey bi gën a mën yaatu. Jaa ngeen jëf ba beneen vidéo incha allah rek.